waaw sama doom ma wax la dara gis nga àdduna soit da ngay nekk jën yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir géej bi wala nga nangoo nekk maanaam requin bi ci biir géej gi xam nga requin boo xoolee bokk na ci géej jën yoo xamante ni ñoo gën a bëri doole boo motul ñoom ñooy lekk jën yu ndaw yi donc àdduna noonu la mel àdduna noonu la sadiqué de boo defulee ndànk yow doo ci génn moo tax affaire bi amul ay yambar yi la par nekkal góor jaayante ko xam nga jéemal a réussir parce que affaire bi loolu kesal da ngay doon gaynde wala nekkoo doo gaynde waaw boo nekkee gaynde di nga ci génn lépp lu ñëw nga dékku ko te xam ne lii nit rek lay dal moo xam góor nga moo xam jigéen nga da nga koy jaayante ala accu la ala dawme la amul bàyyi ba keroog ngay réussir gis nga doomu aadama boo gis am na genre moom la américain di wax beast maanaam comme genre monstre moo nekk sa biir maanaam comme genre jikko gaynde boo xamante ni dafay nelaw mais li ñu soxla mooy ñi yee ko te ni nga koy yeewee mooy motivation moo la koy jox ak gëm sa bopp xam nga ak bañ koo xamante ni da lay wàccee nga xam yow la nga jar ak li nga mën a am amul lenn loo xamante ni xoolal war nga ko mën a am te xoolal nit di la ko xaj mënut a nekk waaw parce que yàlla mooy joxe lépp lu fi nekk wax naa leen malaaka moomu ko jinne moomu ko yàlla nit la ko jagleel donc boo ñeferee di nga ko am te am na ñoo xamante ni tey nii du ñu mën a gëm ni yenn yi mën nañ ko am wala par exemple yenn niveau yi mën nañ fa egg Bob Marley wax na ko ci benn kàddoom nee na nit balaa nga xam ne da nga am doole moo la ni yow rek yaa fi sës yow rek yaay solution boobaa di nga ci génne sa bopp bu baax demee ni tey nii rek ba batalo joolaa këpp ñi nga xamante ni boo matu sax am ñoo xamante ni mu ñëwoon fay sax waaye booy jéem a góorgóorlu àdduna jagal lu ne nga bañ a dee doo dee ba ndax di nga ko jaayante boo matu jour boobu ngay mën a fay jour boobu ngay toog naan maa nekkite léegi nii mën naa ko donc nit ki da ngay pousser sa bopp jusqu'à la limite fexe ba li nga bëgg nga am ko jaayante ko bul bàyyi kenn ku lay wàccee bul découragé àdduna maanaam pour man li may wax rek chaque fois di leen motiver découragé da dul sax option parce que fi ngay demee ba bàyyi bay bëgg a xaddi yàlla ne fa innamal usri yusra à côté de la difficulté se trouve la facilité te fi gis nga fa nga koy bëggee chaque fois ak ni nga koy bëggee du ñëw jour boobu mais fa nga ko dul foogee fa lay ñëw parce que yàlla yàkkamtiwul ay mbiram waaw mais nag du tardé mukk waaw nit ay tardé rek ñun ñooy ñëw di yàkkamti mais man maay fàttaliku ba may doo tukki fii ñëw fii mais lépp a dëgëroon fu ma laal mu dëgër aw ma kayit xaw ma kenn dégguma làkk bi xam nga affaire yi métti Sénégal même chose da ngay nekk say mbokk ñu lay xeex di la exploité du la respecté amoo xaalis boo amee sara kasa boobu xaalis gars yi ñu jël ko teg ko ci kaw yooyu yëpp dund naa ko mais tey anamu dama koo jaayante moo tax man la affaire bi loolu la soit da ngay nekk requin ci biir géej gi wala nga nekk jën yu sew yi boo nekkee jën yu sew dañ lay lekk mooy maanaam ñi ñee dox sa kaw xel ba nga xam ne lii nga yaakaar ne lii mënoo ko am donc jaayante ko affaire bi man loolu rek laay wax boo ko jaayante incha allah di nga réussir